Salut tout le monde bëgg naa leen bàyyi nañ ci jàmm man maa ngi ci jàmm baax alhamdulilah tey dama leen di wan nan ngeen di bloquer publicité yi ñëw seen téléphone. Parfois da ngay jouer wala nga nekk ci benn application mu am ay publicité yi ñëw di la déranger tey dinaa leen wan ñaari application yoo xam ni dañuy bloquer publicité yi ñëw seen téléphone. Première application bi dina dox ci iPhone ak ci Android. Deuxième application bi moom amul iPhone Android kese la am. Lien application yi naa ko def ci description vidéo bi seetaanal ba vidéo bi jeex pour nga mën a découvrir application yooyu. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification pour ne rater aucune de mes prochaines vidéos. Première application bi moo nekk nii Blocoda la tudd am na Play Store léegi dañuy tester application bi balaa ñuy bës fu blanc fi moom ngay bës affaire bi activé wu léegi dañuy dem xool benn application boo xam dafa am ay annonce comme ñu dem xool application bi gis ngeen bii ci li ci suuf mooy annonce fu mu bind at bi comme gis nga lii annonce la lii nii lim fi mu njëkk a indi annonce la léegi dañuy ignorer annonce bi gisoo bii tamit ci suuf annonce la bu def at bu bleu bi fii nii annonce la tamit léegi dañ dem activer application bi ngeen xool annonce bi day dindee léegi ñu activer ko bu bleu bi ngay bës bu blanc bi ngay bës mu activer wu automatiquement gisoo ngeen xaar tuuti mu ni blocking 24 at NN tracker léegi ñu dem xool application bi ñu dugg léegi. dañuy dem xool application bi dugg léegi gis ngeen automatiquement gisoo publicité yi dem na amatul benn publicité gisoo bi ñuy doog a ñëw dafa indi publicité léegi dañ koo activer rek plus amatul benn publicité at bi nekkoon fii amatul benn publicité bii mooy première application bi léegi nan nga koy télécharger da ngay dem sa Google Play Store. boo demee Play Store nga télécharger Blocoda lien bi naa ko def ci description vidéo bi moom nga Blocoda ngay bind ci barre de recherche bi léegi moo nekk nii moom ngeen di installer ouvrir application bi gisoo am na plus de 1 million de téléchargements ak 15 000 avis application bi kon ñi ko télécharger bari na léegi dañuy dem ci deuxième application bi. Deuxième application bi moo nekk nii deuxième application bi amul ci iPhone première application bi moo am ci iPhone Blocoda da ngay dem ci App Store wala Play Store ngeen télécharge ko yéen ñu yor iPhone léegi bii balaa ñuy activer affaire bu rouge bi mooy fi mu def la protection est désactivée dañuy dem tester application bi ñu duggoon sànq léegi nañ dem ci application boobu moo nekk nii léegi application dafa am ay annonce moo tax ma choisir ko léegi boo dikkee nga patienté gisoo annonce bi mi ngi nii di démarrer sànq dafa ñëw commencement ba indi annonce mais fii gisoo fi mu def ad loolu mooy wan ni am na annonce gisoo annonce bi ñëw na fi mu def ad mu ngi nii gis nga affaire bi mooy annonce bi fi mu def open annonce bi ñëw na léegi dañuy dem désactiver dañuy dem activer affaire bi ci application bi léegi boo ko activer da ngay bës activer ngeen xaar affaire bi ngeen patienté léegi bu ñëwee mu ni la protection est activée ngeen activer protection bi li ma ko ubbi dafa bari moo tax bu dikkee da ngay bës autoriser nga bës ok après mu def la protection est activée léegi ñu dem xoolaat application bi même yeneen du application bi parce que yeneen application yëpp affaire bi da koy bloqué léegi nañ xool application bi gis ngeen at bi day dindeeku affaire bi activé wu na gisoo at bi léegi mu dem at bi dem na affaire bi moo activé wu moo tax amatul benn publicité gis ngeen amatul benn publicité lien application bi mi ngi sama description vidéo bu ngeen demee di ngeen ko télécharger da ngeen di bës sama titre mu wàcc ci suuf ngeen bës ngeen gis lien de la application ngeen bës affaire bu bleu bi mu yóbbu leen Google Chrome ngeen télécharger application bi lii moo nekkoon vidéo tay bi bu fekkee vidéo bi neex na la bul fàtte abonné activer cloche de notification bi pour vidéo bu ñu dugal nga bokk ci ñu koy njëkk gis tamit bul fàtte partager vidéo bi pour chaîne bi gën a am doole kon ba beneen vidéo incha allah.